Hãy subscribe.
Wa ma ci jam ci lo nek
Yeah, mine cool. Happy birthday. Thank you, to you. Thank you. Thank you. Content nañ ci jour bu tay. Thank you. Anniversaire bi. Ñu la doon laaj lo ci xam tay initiative bi ñu def nga xam ne adjara ko jité. Non, content nañ ci ñëpp, content Serigne Sallé wu borom xel kom. Waaw. Comme tay la bëssam diko ñaan mo jund 100 ans sans ordonnance. Ak jamm ju bare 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 ba mu wër Sénégal. Amin amin. Di content adjara sama jabar. Waaw. Adjara sama ma limu def nonu. Bolé la def ñi daal limu def moom bolé la def ak Serigne Sallé wu yefu yefu garmi deug la def yalla ko yalla may gudd fan ak wër gu yaram di contane ci wa invé de secret parce que lii yombul daal xam nga def ben téléfilm bo xamné amagul sax presque 3 4 mois mais mu cartonné presque Europe yëpp ñu ci contane merci tamit sincèrement ben buy daw la motax gaay gën tek la ñu ci tek loxo di gën pousse quoi merci beaucoup Europe yëpp amu fi merci beaucoup ok merci installé borom njurul waaw borom jappanal lo xwa ci bëss noko dundé ak gaay li ñu bëggé ni waaw salam alaykum mbokki TSD TV ñu ngi leen di nuyu yeen ñepp di leen bëggé bu baax di contentem ci ndaje bi wax deug yalla li dafa neex ndax wa groupe invité secret légui famille la liñ def li ñun ñepp ñu tok def ben table bokku rer kafré en fait di profiter di souhaiter adjara suñu jigen diko ñaanal guddu fan bu and ak wër gëram parce que li xalaatam la mo tok ni xalaat ni pourquoi wa invité secret mënu no dajé ñu def ben waxtaan ci la li soso ñing koy sante bu baax mo itam wax deug yalla di encourage tam ba équipe bi yépp ci li nga xamné ñing koy def ndax li yombul ñu bokku di jouer ben théâtre ñu dem ba nek famé suñu bir kon day rafet parfois ñu def yu melni voilà di sante ñepp nak wax deug yalla dama contente tay ndax adjara lim def dafa nice ah mu defal gâteau bi et tout ñu tok kafré ara da ko di ñaan suñu borom gëna bolé équipe bi gëna fondé ba li nga xamné mom lañu bëgg ci série bi tam ma sha Allah suñu borom agal ko mbokk ci série yi nga xamanteni mom lañu gënd ci dan ci aduna mu bokk ci série yi nga xamanteni mom moy raw wax diga suñu xolal sédd na bu baax baax ñi nga ang mais série bi légui no gisé série bi commencement bi ak légui ban progrès la am quoi wax manam gis na né def nañ légui 3 4 mois mais no gisé légui fuñ tollu quoi ci poids quoi waaw série bi mom wax deug yalla xana di gëna encourager wat équipe bi bu baaxa baax ndax tambali dafa metti yombul boy xol bi ni commencé mais boy xol série bu ñew rek da nga wara gis ni yow affaire mi ngi am yokute kon luñu jappon benn bu nekk nañ ko yokku bu fekkon ñi ngi signal rendez ba ñett wax deug yalla ndax gis na ni gaay ma sha Allah ñi ngi dox bu baaxa baax ci acteur yëpp ñi ngi jouer li nga xamanteni mom moy son rôle dina wax ni gëna japp gëna gorgolu bu baaxa baax xam lepp dina baax insha Allah thank you TSD TV batay ci waxtan bi nga xamanteni ni wa équipe bi di invité secret ñing koy def tay ci seen yandu bi ñi ngi ak adjara wax deug yalla nek ko xam itam ku am fulla la nek ku am jom li ni tay limu neex lepp xalatam la mo togon ni war na no mëna dajé ñu wa invité secret def lay adjara tay mbette mi nga xamanteni am nga ko ci anniversaire bi ak dajé bi wax wa giru bi nan ko nan nga koy jégg vraiment man dama contente Serigne Sallé aw ma parole dal xalé yépp ma leen di gërëm di leen sante ñoom ñëpp commencé ci xalé ba ci kaw di nuyu ñëpp vraiment affaire bi daf ma neex parce que lii rek laa ci jublu woon ñu bokk doon ndey ak baay àndandoo doon benn toog kap ree xam nga happy parce que dañoo gëj a gisante des fois mën ngaa toog lu yàgg doo gis Pape Faye ay un mois doo ko gis des fois nga toog doo gis Faa parce que ku nekk day def sa séquence après nga dem moo tax ma daje woon ma xol nañ dajale ñu toog xam nga gisante ñun ñëpp kapre waxtaan lekk vraiment li moom daf ma neex trop sincèrement parler en ma parole daal jërëjëf ñu ngi lay remercier bu baax di la itam di la souhaiter bon anniversaire à part beneen bi série bi nan nga ko gisee fi mu toll moment bi ak lan ngay wax li nga xam ne ñu acteur série bi moom fi mu toll moom maa ngi koy gërëmee yàlla suñu borom bi di ko gërëmee tamit ñu fi nekk parce que ñoom ñëpp am fulla am fayda parce que dañ koy def comme koore vraiment ku ci nekk yaa ngi bay sa waar sincèrement parlé man daal aw ma parole lan ngay waxaat waa équipe bi lan nga leen di soññee lu ma leen di soññee daal ñu gën a doon def nii doon benn bokk ndey ak bàyyi képp kuñ ci oo séquence dañoo des sa fulla ak sa fay da nga dem sincèrement parce que lii du fii rek partout dans le monde ñu ngi xool di ñu seetaan vraiment waaw jërëjëf adjara mi ngi noonu kooku mooy adjara Diop le rescapé waaji demoon dikk na yow li tax ngay ñëw toujours en retard yow dem nga fi en retard ba ñu ëmbal na tey nga ñëw fi en retard fekk diine bi jeex affaire foo nekkoon ma chérie dama demoon ni la xam nga rek nekk ci waaru duut lu ñu am xam nga jeeg bu mel ni yow ku ko yor foog duut loo am ndax mën na traitare beene ndax xam nga yow moom wax dëgg yàlla cëm waaw waaw
hayat nurul halbi bi de la lendil tay ma gisse dina bi tay wa je suis venu en retard man koy tout diko djegolu ñep seulement xam nga do sama ciobare suma señon damay tew ak ñep a partager moment yi ak yeen ndax vraiment li dafa neex buma ñewé Geneva ba tay mi ngi bëgg yag mais franchement lu melni man koy sogo gis quoi série bi ak fim tollu nak gisse waaw série bi mom franchement damay féliciter réalisateur bi demba diko encourager et puis di féliciter acteur yi ci nek yépp ak actrice yi vraiment ndax bo xolé ñi ngi gorgorlu ku ci nek ci ñun yaangi jëm di def ay progrès pour que vraiment les spectateurs yi nga xamanteni ñoo ñuy suivre partout dans le monde am mbékté ci série bi té franchement ma ngi xol di gis ni que mi ngi commencé am ay vues yo xamné amuñu ko au début c'était pas évident mais là franchement amna motivation bu baakha bax les promettre pour la fin série bi wow comme nous réalisateur bi waxé dafa né on va essayer d'arrêter et préparer la saison 2 wow donc nous membres de toute façon on est là on n'est pas des acteurs professionnels mais gis nañ ni ngi liggéey ak ko xamanteni ici connaît il est dans le métier et ni ñu jappalé bu baaxa baax japp na ni inshallah bëss bu ñu démé deuxième saison mom ah sama gaay du yomb ci yeen merci Hassan.